asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. bokk yi, ana lan la Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul daan dénk bokk yi, taalibe yi ak bokk julit yépp. topp leen ma jukkil leen lenn ci waxi Sëriñ Tuuba ak i ndénkaaneem. xataaba xalbiya laman laa musallamani min almidan wa bi atisan bi agramani. Sëriñ Tuuba daan na wax ne ku ne la nga baaxle la bokk ak yow. Sëriñ Tuuba daan na wax ne ku jub mucc nga, ku jubagul muccagul, ku dul jub mukk du mucc mukk. Sëriñ Tuuba daan na wax ne ne fi man ak ne ci man bokkewul. ne fi man mooy jege ma te nekkoo ci ndigal yi bàyyiwoo tere yi. ne ci man mooy fu fi waay nekk te nekk ci ndigal di daw tere yaa ngi ci man ak loo sori sori. Sëriñ Tuuba daan na wax ne bu leen xeeb dara ci lu bon, lu baaxit noonu, ndax lu ci ne day jur ay doom. Sëriñ Tuuba daan na wax ne mësuma def luy rusloo samab taalibe, waaye bëgguma samab taalibe di def lu may rusloo. yàlla na nu yàlla defal ak dégg akuk topp ci barke Cheikhul Xadim. di leen jaajëfal ci topp gi ngeen ñu doon topp. salaatu wasalaamu ala rasulillah. assalaamu aleykum wa rahmatullah. Daarul Himma mool yi ñu def yitte di mooli xasaayid yi ma taamu.